ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bi di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk ñaar fukki fan ak juróom benn si weeru novembre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag dañ ciy njëkk stade moom mu nga fësal sa xatu njëkkee Bamba Dieng ak Boulaye Dia ñuy jubilé noonee gannaaw ba nga xamee ni moom Bamba Dieng moo libéré Sénégal moom moo tali ñetteelu bii ba tey journal bi mi ngi si teg di bind naan le réveil des champions d'Afrique yi nag yeewu nañu gannaaw seen premier match bi nga xam ne ñàkkoon nañ ko seen diggante ak Pays-Bas te Pays-Bas duma leen duma yu métti ñaari bal si dara su champion d'Afrique nag journal bi mi ngi ñuy xamal ni yeewu nañu gannaaw duma yu métti yooyee nga xam ne duma leen ko démb Qatar ñetti bal si benn ba tey journal bi mi nga fësal kookee di Iliman Ndiaye Jaata Ndiaye moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni Iliman Ndiaye donte ñaareelu période ba la dugg mais moo gën a dox Krépin Diatta gën a dox Ismaïla Sarr ba tey journal bi mi ngi xamal El Tactico di Aliou Cissé naan kaa fa nga ko jàpp foofee la bu ko bàyyi gannaaw sa changement yooyee nga xam ni def nga ko sa deuxième période yooyu changement nag ñoo gagné boobule match yow Aliou Cissé nga la defal loolee gannaaw bi nga xamee ni war nañu jàkkaarloog Équateur ci talaata bii nu jëm mu nekk match bi nga xam ne daana ko final la gannaaw stade di ñuy jubali yéene kaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam ci record moom record ma nga fësal sa xatu njëkkee suñu gaynde football yi moom journal bi mi ngi ñuy xamal naan suñu gaynde football yi nag gannaaw victoire bi nga xam ne am nañ ko démb seen match bi nga xam ne doon nañ ci jàkkaarloog équipe boobee di Qatar te ñu dóor ko ñetti bal ci benn suñu gaynde yi nag talaata bii ñu jëm seen match boobee nga xam ne war nañ ci jàkkaarloog Équateur wasin baa dem tool ñoom kay dañuy am victoire amuñu victoire ñu rem seen kook ñibbi si Dakaaru Njaay jël jóob ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk staru Brésil boobee di Neymar moom Neymar nag gannaaw blessé boobee nga xam ne moom Neymar dafa blessé moom Neymar bëggul dégg forfait nañ ko ci bile coupe du monde ginnaaw yéene kaay bu groupe Futurs Médias dañuy jubali La Tribune nag moom ñoo ngi fay fekk El Tactico ñu gën ko xamee ci Aliou Cissé gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko démb bi match Sénégal ak Qatar jeexee moom Aliou Cissé mi ngi yëkkati ay kàddu di jaajëfal sunu gaynde yi moom Aliou Cissé mi nga xam le naan équipe bu Sénégal bii gëm na ne mooy nekk première équipe bi Afrique bi nga xam ne mooy njëkk a gagné compétition bu mag bii di coupe du monde moom Aliou Cissé moo yëkkati ay kàddu yooyee ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk mi ngi ñuy xamal gannaaw bi nga xamee ni équipe boobee di Qatar moo organisé fo boobee di coupe du monde journal bi mi ngi ñuy xamal ni équipe bii di Qatar dugg na ci histoire gannaaw bi nga xamee ni dugal na première biwu compétition bu mag boobee di coupe du monde ñu wax ne leen xibaar yi buur na di leen jaajëfal ba beneen ak yeneeni robi jaa ngeen jëf